c'est-à-dire maanaam. mais moom def na temps ba ëpp. man ba ma xalaatee ne Sonko ñun dañu doon imposer Thomas Sankara bi rek. wallaay xaroo rek laay bëgg daal. Sénégalais maa ngi jégalu bu baax a baax wallaay. on a fait un mauvais choix ensemble. muy jégalu rek. non mais billaay wala dafa nekk gor rek. dafa nekk gor rek. xam nga dañu maam xam nga dañu suñu xol moo tooy quoi lii bu ma si wax nii moo tax tépp ma jooy sa émission bi nii parce que mënu ma xool sénégalais yi quoi. xool sénégalais jàkkaarloog ñoom mënu ma jàkkaarloog ñoom quoi lan laa leen di wax quoi lan. votel leen wax ji kii mooy criminalisé kii mooy ku baax ki. muy fan gis naa nga def benn publication. ci sa compte TikTok ñu gis vidéo ñaari góor ñu nekk ci di sëy mbir mi fan la xewee ak nan la demee. bon loolu mi ngi amee Thiès quartier bu ñuy wax Medina Fall dafa am. Thiès quartier bu ñuy wax Medina Fall am ku fa dëkk ku ñuy wax P Diawara. P Diawara. waaw pour bañ a wax tur bi rek waaw on va dire P ak sant bi on va dire ses initiales. P Diawara. mi ngi dëkk Medina Fall. mais ci biir Thiès am na aussi beneen quartier bu ñuy wax Cité Ouvrière. Cité Ouvrière foofu la benn femme dëkk moom moo woo ki nga xam ne moom mooy P Diawara téléphone pour que mu ñëw gaadeel ko këram toogal ko fa teel ko les clés. P Diawara daal di ñëw bi mu ñëwee moom dafa jàppoon nag mu kese moo ne ci kër gi mais kër gi kër locataire la dafa am cour boo xam te ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. léegi bi nga xam ne moom la P Diawara ñëwee dafa foogoon moom kese moo ne ci kër gi daal di woo beneen xaritam rejoindre ko ci kër gi. xaritam wala copain maanaam koo xam ne nekkaaleem la daal. noonu lañ ko mën a tuddee rek parce que ñun xamuñu góor bu am jëkkër nag wax dëgg yàlla xam nga bon mu daal di woo xarit bi mu woowee xarit bi ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi. nekk dugg ci biir benn vitrine boo xam ne mi ngi nekk ci kuuru kër gi quoi vitrine bi xam nga boo xoolee vitre yi bu fekkente ne yow da nga nekk ci biir lumière bi nekk foofu noonu yow ki nekk ci biti moo lay gis mais yow doo gis ki nekk ci biti. bu dee biir gi moo gën a leer. bu dee biir moo gën a leer ñoom nag dañu newoon ci biir vitrine bi ci biir lañ newoon mu am lumière patio bi wàcc noonu seen kaw donc moo waraloon ki nga xam ne moom moo nekk ci biti ñoom gisuñu ko kooku nag moo tax ci la réussir ba mun leen a filmer am image yi. bon après nag d'après les dires ni mu ko expliqué nee na jéem na leen escanté mais kenn ki daal muy P Diawara réussir na escanté yu metti sax mais l'autre là dafa daw quoi keneen ki identifié wuñ ko xamuñu turam xamuñu ko quoi en fait. P Diawara indi wu actuellement. P Diawara nee nañ après dafa daw dem këram déclaré agression bi mun waxee loolu nag seen waa kër après moom dafa jóge daal di ñëw Dakar ba léegi kenn xamul si lu mu nekk. loolu dafa xaw a doy waar ba pare man gis naa vidéo yi léegi ñoom ñaar kan moo ci nekkoon ku jigéen ki kan moo ci nekkoon ku góor ki. ki ñuy wax P Diawara moom moo nekkoon ci kanam noonu moom lañ doon sëyee ginnaaw. P Diawara moom mooy jigéen bi. waaw mi ngi noonu de gis nga Sénégal après gis nga ñun bu ñu waxee si wàllu criminalisation homosexualité xam lu ñuy wax dañu naan maanaam ñun ñoo bon quoi. ñun ñoo bon ñun ñu koy xeex ñun dañ naan ñun nguur gi lañ bëgg a xeex te ñun maanaam combat rek bu fi yàlla teg ñu war ko xeex war ko jëmmal. bi nga defee publication bi retour nga ci am amuñu la doon. retour yi ma si am moom mooy déception bi sénégalais yi am ci nguur gi ci wàllum criminalisation borom ñaari tur yi sénégalais dañu am déception te dañ ko wone ouvertement caa wax de fu mu toll nii jamono bii daa lay wax nii man gouvernement bi xooluma leen de sénégalais yi man fu mu toll nii man ñu amuñu doole bu ma amul ah gouvernement bi fi nekk nii. amuñu doole boo amul. gouvernement bi fi nekk Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu doole bu ma amul parce que population sénégalaise man lañ gën a gëm ko ñoom jamono ji maa ngi ëpp crédibilité. waaw yow la si yàlla teg daal. non parce que xam lu ma may loolu. constance dama daan xeex dem ma di ko xeex ba léegi fu ma génn ñu am respect mais pas de rom ñu naan cim xool ko rek moo lubal alalu réew mi de xool ko rek moo toog ci alalu réew mi de. xool ko la mu waxoon defu ko. xool ko la mu waxoon defu ko. jërëjëf Lamine. mi ngi noonu. Macky Sall daa bëgg a lewal góor jigéen ñu ne waaw Macky Sall da koo bëgg a lewal kii da koy criminaliser. est-ce que nekkul yéen a yàkkamti rek mais ñu ngi ci yoon bi. xam nga bu fekkonte ne ñoom loi yi nga xamante ne instant yi dañu expiré biir assemblée nationale loi yi wax si borom ñaari tur yi nga xam ne fi mu toll nii loi yi instant yi yëpp tëb nañu amul benn loi ba fa ne bu doon ci loi yooyu noonu tëb noonu ñoom ñoo dugal mais ñoom dañoo deful benn effort te mosuloo gis benn autorité Pastef bu taxaw wax si wàllum criminalisation borom ñaari tur yi nga xam ne ñii seen conviction yi ñu doon jaay dee moom lañ gëm ba tey amul dooma ko siteel doo ko génnee benn sénégalais du ko génnee parce que gisuñu ko amul. est-ce que ñu maanaam est-ce que on se demande est-ce que ñu ne ñoom ñoo bokk gëm-gëm wallahi dañuy utiliser rek pour am pouvoir. man da ngaa jàpp ne dañu leen utiliser. pour am nguur pouvoir bi pour jot ci nguur waaye gëmuñu li nga xam ne moom lañ doon wax. gëmuñu ko. mais joxe woon ngeen ultimatum de. waaw parce que defoon nañ marche. je pense mois de mai la woon. je pense donc ñu joxoon leen 6 mois.
6 mois décembre la. décembre incha allah bu fekkente ne nguur gi criminalisé wuñ borom ñaari tur yi. dañuy wàcc ba biir palais ñun ak activistes yëpp taal drapeau LGBT bi. maam da ngeen dem ba buntu palais mais si loolu xam nga ne aussi c'est risqué parce que bu ñuy wax mbirum sécurité publique ak la sécurité du président de la république ngeen wax ni da ngeen a xalaat dem ba palais taal fa drapeau LGBT aussi ku ne xam na ni. Guy Marius Sagna yaa ngi fàttaliku mos nañu ko fa arrêté ak ñeneen ak ñeneen ak li fa jot a xew yëpp. est-ce que dinañ nangu sax ngeen di jege foofu pour mën a amal seen activité yooyu wala est-ce que mënu leen xoolaat beneen bërëb boo xam ne moo xam devant l'Assemblée nationale. parce que d'ailleurs foofu la ñu war a voter les lois. wala feneen foo xam ni. mooy gën a am solo fu dul pare. je pense ma xool bi mooy deuxième fois ma di ko wax si émission. wax naa ko si émission Tunkara mu ñëwaat encore fii mooy deuxième émission ma di ko fi wax. n'est-ce pas kon répété naa samay propos j'ai réitéré mes propos. maa mënatoo dellu ginnaaw. n'est-ce pas maanaam engagement yi ma jël maanaam ci plateau Tunkara n'est-ce pas même engagement yooyu noonu moom laal dëggalal ci sa plateau yow. kon c'est une décision déjà prise yu jàll si leneen. dogal la boo xam ne jël nga ko bu bare. voilà buñ ko criminaliser wu rek mais jàppoo ni opposition bi ak les activistes ak ñi nekk ci société civile beeg ñëpp mën nañoo organiser wu ci benn plateforme ngir mën a xeex boobu lim mbir maanaam c'est-à-dire jàppal organisation bi aussi dafa des. organisation pour comme. pour mën a xeex boobu lépp combat maam ngeen daje ci benn plateforme parce que dañu gis ay plateforme yu bari yoo xam ne dafay xeex mbirum borom ñaari tur yi jàppoon ne mën ngeen bokk ci benn plateforme société civile bi ñëw ànd ci ñi nga xam ñoo nekk ci opposition bi ñëw ànd ci yéen les activistes ngeen ñëw ànd ci taxawal benn plateforme boo xam di ngeen mën a organiser des manifestations fépp ci réew mi comme ni ko temps bi Ousmane di opposé wu ni ñu ko doon defee ak ànd sàmm jikko yi. bu ko defee ngeen mën a faire face à ces régimes ngir ñu mën a criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. bon dinaa wax leen mooy que maanaam je pense loolu mi ngi dox parce que waa rappel à l'ordre ñoom ñu ngi organiser ay marche te opposition bi dañuy ñëw. société civile bi aussi ñu ngi ñëw. ñu ngi ñëw de ñun activistes itam dañuy dem te ñun ñëpp ñu ngi daje manifestation saa bu amee rek da ñu fay gis ñun ñëpp muy nga maanaam association yi rappel à l'ordre ak mouvement Sonko dégage acteurs politiques yi da ngeen di gis di nga gis voilà ñëpp di nga leen gis quoi en fait population di nga fa gis parce que la preuve gis nga marche bi mujjee am nii gis nga ni mu meloon kan yaakaar woon ne marche bi day réussir. marche boobu Lamine après sax ci la ñuy daaneel parce que moo tax ni ils ont rien compris quoi. li ñu cërale woon ci waxtu jeex na mais manifestation bi gis nañ ngeen réussir ko ñu gis Sénégal yëpp génn wu si leen ci côté organisation beeg yooyu noonu naka la demee est-ce que tamit parce que man dafa mel ni nag ci libération détenus politiques yi moo ci gënoon a fës ak yu ni mel mais yéen ñu doon xeex ci mbirum borom ñaari tur yi aussi yéen a nga fa woon mais gis nañ ni même c'est-à-dire am na yeneen yoo xam moo gënoon a fës moo nekkoon ci kanam. est-ce que nekkul aussi waroon ngeen am beneen taxawaay ba bu bis baa ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen ci doon gën a fës mais gis nañ ngeen ne manifestation boo xam ne aussi bu am solo la mais Waly Diouf Bodiang moom nee na feesul leen bis. bon non man xam nga man c'est que wax dëgg yàlla nag xam nga mënuñu jël ñoo xamante ne gars yi ngi fi ëpp leen niveau amuñu benn niveau pour mën a bokk ci gouvernement kenn xamul naka lañ def non amuñu benn niveau wallahi Waly Diouf Bodiang wallahi benn niveau amuñu ko c'est que bugguma tudd turu kenn mais ñoom ñëpp kenn amu ci niveau man ñooñu man awma leen loo xam te ne dama koy wax sax parce que en fait loolu man damay yab sénégalais sax su ma fi nekkee naan mais damay wax si ay nit ñu mel noonu damay yab sénégalais damay tutal sama bopp quoi en fait man Lamine Kangam war naa mën toog di wax si ñooñu man dama leen tontu waxatuma laa nag moom ñi muy visé acteur politique yi muy visé parce que ñi fa nekkoon ñoo ko ëpp xam-xam ñoo ko gën a responsable ñoo ko ëpp conviction parce que li doon xeex démb la ñuy xeex ba tey taxaw dëggal ci seen bopp donc kon wax dëgg yàlla ñi fa ñëw ils sont maanaam wax dëgg yàlla maanaam nit mënu leen waxal dara ñoom au contraire ñoom fi mu toll nii amatuñ leen loo xam ne yéen war ngeen ko mën a wax askan wi yéen gouvernement bi te damay wax man li may wax sax population bi laa koy waxal gis nga wax dëgg yàlla bu ngeen amee fulla bu fekkee du ngeen ay mouton xool leen maanaam ñun population bi ñun ñooy force bi ñun ñooy doole bi ñun ñooy kattan bi naka la ñuy regroupé woo ñu xeex Ousmane Sonko ak son gouvernement ñu jóge fi parce que tamit ñii ñu ne ñoom bokkuñu conviction de ñii ci kaw lañ jëmee dëkk bi dans le désordre total waaw mais dama bëggoon jox benn kii nii mooy ci affaire Wave yi nii fan yi taxes yi ñu teg noonu. les taxes contre les mobile money. d'accord léegi taxe bi bu fekkente ne man damaa yor boutique nii. yow nga ñëw di jënd. man ma am QR code.
boo ñëwee scanner li nga may envoyé dañ ci dagg 1,5%. 1,5% waaw mooy taxe yi. pour nga xam te ne moom moo koy recevoir ci moom lañ koy dagg. waaw xam nga nag taxe yi moom le ministre leeral na ko. waaw moom laay wax gis nga li nga xamante ne maanaam léegi bu fekkee yow da nga may dagg yow 1,5%. man may jaay ko du boutique bi yor sama QR code nga ñëw scanner envoyé ma 1000 francs ñu dagg ci 1000 francs bi 1,5% est-ce que man dina ma jaralati man may continuer di bàyyi ko QR code bi. da nga ragal ñu facturer ko les clients. Wave moo ciy gaañu partenaires yi nga xam te ne Wave nga xam ne mi ngi dugal plus de 30 milliards par année moo ciy gaañu. mais loolu bokkut ak li ministre bi mais wax après ñoo ñi moo tax ñii gis nga moo tax daggatu juuti. ministre bi nee na Wave 20 millions rek la fay. waaye yëf ñoo génne. def ko waaw Wave génneen démentir ko nee nañ 30 millions lañ fay. 30 milliards. 30 milliards lañ fay 30 milliards lañ fay nañ waxaat si loolu nañ toll si loolu nga dem ba nekk ministre des finances xamuloo chiffres yi nu mu demee. amal moo tax non ci Sénégal ay waay ci lu ñu dugg nii rek ay waaru quoi. da ngaa gis ni daal taxes yi muy TVA yi nga xam ne yokk nañ ko ci 0,5% ci boo xamee ni def nga transfert lu mat 20 000 ci bis bi dañ lay dagg 0,5%. wala nga non en fait man mi nga xam te ne tey man na maa yor sama boutique laa wax yow Matar nga ñëw andi fa 1000 francs fayee ma ko maa ngi wax ci ñaar yëpp. ok voilà. QR yi dañ la mooy code QR yi dañ lay dagg 1,5%. waaw mais bu dee aussi xaalis day jaar sa compte lu mat 20 000 francs dañ lay dagg 0,5%. maanaam 20 000 francs yi dañ la ciy dagg 0,5% mais bu matee 400 000 maanaam fa la yem parce que duñu la dagg lu weesu 2000 francs ci transaction yooyu maanaam bu weesoo 2000 francs rek. la ñuy des lépp ñoom duñu la ko daggaat loo ci teg yaa ko ci teg. donc loolu aussi comme dañoo nekk ci benn plan de redressement économique est-ce que defuñu ko ngir mën a redresser l'économie maanaam ku nekk contribuer ci. beneen bi naa la joxaat beneen bi diaspora bond maa ngi ci plan de redressement économique bi de. waa diaspora bi liñ leen di woo nii fu ñu dugal seen xaalis appel public à l'épargne n'est-ce pas noonu la. bu fekkente ne tey jii par exemple man dama nekk États-Unis ma investir ci projet bi fekk ne moment boobu dollar bi mi ngi nekk 800 francs moment yow bi nga ma war a fay fekk dollar wàcc ba 600 naka nga may fayee. est-ce que fay en dollar. non moom laa lay wax nii ndax booba damay perte wala du ma perte dama koy fay 600 nga ma koy fay wala 800 nga ma koy fay fekk ne moment bi ma war a fay dollar bi wàcc na ba 600 naka nga ma koy fayee moo tax dafa bëri ay faay mbir yi moo bëri ay faay Matar wallaahi c'est-à-dire maanaam daggkatu juuti kenn du ko jox réew kenn du ko jox daggkatu juuti gis na daggkatu juuti businessman bëgg ko moo tax investisseurs yëpp daw nañ non wax dëgg yàlla Macky Sall nag xam nga mooy loolu de criminalisé woo borom ñaari tur yi waaye. namm nga ko daal. ah non waaw Macky Sall damaa xiif. le discours du président de la ni ko waa ji doon waxee Sonko dañoo xiif 2050 fekk ñëpp dee mais waxuma la 2050 de mais wala fii ak déwén fekk dëkk bi laa lay tegal nii nekk si chaos total. Lamine balaa ñuy tàggatoo. discours président de la république ba mu def ci Nations Unies ni déglu nga ko. bon déglu naa ko wax dëgg yàlla discours bi rafetlu nañ ko mais ndeysaan moom li may wax rek incompétence wallaay parce que dafa bëri ay failles yoo xam ne dafa am benn bi moom mooy discours bi. taxaw fa plus de 30 secondes di xoole. naan la ils ont pris le discours qu'ils n'ont pas loolu mooy ban français sax déjà. mais protocole bi nee nañ ci protocole bu ONU bi ñoom. oui ma lu vidéo yaa ngi fii président Indonésie bi n'est-ce pas moo jiitu woon bi mu fa jógee avant muy dem ci table bi fooy nekk fa woon image yaa ngi fa fooy néew fa woon mu dem teg mu pare jëlaat ay documents am daal di dem yoonam faute bi ci seen protocole boobu na. dañ ko taxal président Indonésie bi xam ne lu protocole. bon. parce que xam na ne kooku fu mu toll nii xamul actualité Sénégal sax mais dama ne la foot bi laa si ñoom ñooñu la déjà benn ñaareel moom mooy dem Macron di ko tapoter ci épaule bi di ko wane sama booy nga naan ko sama booy bi moo tax daal en fait maanaam nañ gën a respecté waat suñu protocole quoi gis nga loolu noonu parce que ça nous concerne ñun ñëpp quoi gis nga loolu bien vrai que erreur la mais daf ñu concerné ñun ñëpp parce que suñu institution la quoi moom daf ñu représenté moom Diomaye yooyu mel noonu bu mu ko dalati bu mu dem mukk foofu noonu ñu koy booyoo déedéet. ak Macron tey ci mbagg mi tàpp ko ñetti yoon. mu ne xoolal na ko jàpp xool tey ci loxo bi serré poignet ferme ne ko nii taj lëngu. caméra yi jël ko mu jàll. mais loolu sentiment de maanaam en fait pouvoir d'infériorité la quoi. da lay wan ne maanaam je suis supérieur à toi. lan moo tax nga di ko nangu. c'est-à-dire maanaam dafa bëri ay détails yoo xam te ne ñii xamuñu ko ñi dañuy ñëw rek
duggee ci gouvernement bi moo xam ne maanaam ñoom dañuy ñëw toog accéder au gouvernement di jàng nu ñuy présider nu ñuy yoree réew. wallahi noonu. réew doy caaxaan. comme ni waa PR di wax ay stagiaires. ay ñii waxuma la ay stagiaires sax mais ñii wax normalement heure bi de waroon nañu fekk wax dëgg yàlla ñuy def ay composition. Lamine li ñu cëraloon ci waxtu jeex na xam naa waxtaan bi amoon na solo trop dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw di wax ne rek xam nga di nuyu Actu-Media SN di la jaajëfal bu baax. trop nag. waaw fii moom sama kër la quoi waaw. fii moom wax dëgg yàlla waaw. ci kër gi laa bokk xam nga di nuyu waa diaspora bi ak ñi doon seetaan ñëpp. di nuyu ñëpp ñi nga xam te ne ñoom laa bokkal conviction. wax dëgg yàlla di wax ne que le combat continue incha allah rabbi amul bàyyi. Lamine Kàngam la woon jiite kuréel gi nga xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci mbirum góor jigéen ak jigéen góor tey jii moom la ñu amaloon waxtaan di ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité am di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah nii rek lañ koy defee saa su ne di invité ñoo xam ne ay kàngam la ñuy doon ci wàllu wi nga xam ne ci la ñu nekk wana si ak ñoom waxtaan waaye waxtaane tamit li nga xam ne moo di réew mi waaye waxtaane actualité kon la ci loolu dañ leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne bi di Actu-Media SN TV activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen programme jërë ngeen jëf.